ñun xam nañu sunu wa acteur xam nañu ku ñu xam deugantan xam nañu ndax lool deug la wala deug et wax ma kan wala wax ma ban artiste mo fi def lu dox te gaay jëmuñu ko taxi di yenn affaire kérok lay sétane ci net bi ben gaay ni Carlo di franc-maçon après gaay ni dip franc-maçon après gaay ni matador franc-maçon après journal rapé ay goor jigen ñoo leen di financer mais da may rétan lo quand je vois ça bo ma jigné dara gënël preuve yi ñepp gis bis bo gënné preuve yi ñu xamné ya wax deug mais pour bind dem internet ñew clavier té ok ki goor jigen la posté ki franc-maçon ñoké ki posté lolu yomb na gis nga bilay jiter bu don flop bu don ben fiasco kenn luñu falé mais voilà il y a des gens peut-être qui se disent li man mako won def grand yi ñoko xalat def kon li fo ma sanni ci xéer fo ma xal fo ma xomu xëpp ci suuf mais billahi gaay nañu essayer nañu def leen neex mais nañu woné quoi nañu woné preuve et puis sérieusement lool du fi deñ lool du fi mësa deñ ñun l'essentiel ci chaque numéro ci numéro bu nekk liñ ci wara wax ak liñ ci wara def amul kenn ci kër aduna ku nan ñu def leen ko defé leen ko ni waxé leen ko ni ñun ñoy xalaatal suñu bop def nañu journal rap spécial législatif laaj leen rappeur ku nekk yow journaliste nga wala animateur je sais plus defal travail de journaliste nga wo ku nekk est-ce que JTR mus na la wax nga wax li nga waxé ko ni nga defé ko ni musul am te du musa amul kenn kuy jël télécommande di la bëss né la wuy fi ngay yokal la wañ amul mais xam nga comme je dis rek ñi ñi accuser di ñu sanni xéer di wax nañu wax bëgg waatr duñu téré def li ñu def.